alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah man tabi ihsan ila yawmi din mbokk yi yéen ñi seetaan Shamsu TV ginnaaw balaa ñuy wax dara dañuy dem ba Medina Baye ziar suñu xalif bi Papa Maye Niass di ziar imam Dala Fayda mooy imam Cheikh Tidiane Cissé di ziar Cheikh Maye Cissé mooy porte-parole de la Qadara tey nag mbokk yi ñoo ngi fii ñoo ngi ziar tamit suñ PDG mooy Cheikh Baye Gueye borom Shamsu TV ñoo ngi fii tey si Ndorong kër Baye Cissé Ndorong mu nekk muqaddam Maay Ibra Fall tey ñoo ngi fii si Ndorong le 1er février si weeru rajab tey nag ñi fas yéene ànd ak taalibe jóge fu ne ñii jóge Dakar ñii jóge Gambie ñii jóge gox yi fasandikoo ñëw pour ziar seen sëriñ ànd ak seen sëriñ dem fële sa Koosi pour ziar Maay Ibra Fall te Maay Ibra Fall nee na taalibe de ziar sëriñam kon tey ba ñëwee si bërëb bi wan nañ ne Maay Ibra Fall moom mooy jëmm ruwul ëdëb ndax bu ñu fi ñëwee gis nañ fi ruwul ëdëb gis nañ fi maanaam taalibe ni ñu ziaree ñu jógee fu ne nag gox yi fasante ko kon mbokk yi yéen ñi seenaan Shamsu TV incha allah léegi rek si kanam à 17h dañ départ dem si Koosi ànd ak Baye Cissé Ndorong incha allahu rabbi si kanam tuuti tam dañ ànd ak seen bi maanaam taalibe bu ñu koy ziar discours yi yëpp dara du leen rete incha allah si Koosi kon mbokk yi yéen ñi seenaan Shamsu TV kon si kanam incha allah tey doo leen rate dara incha allah rabbi kon jërë ngeen jëf kon ba ci kanam mbokk yi yéen ñi seenaan Shamsu TV ñoo ngi fii si Ndorong dalal suñu invité bi Serigne Cissé tey nag boo leen gisee fii ñoo ngi ci ziar bu mag bi Maay Ibra Fall nee na taalibe day ziar Serigne Cissé nuyoo ak mbokk yi seenaan Shamsu TV. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp mbokk yi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu waa Shamsu TV. ñëw gi ngeen ñëw fii ci xadara Cheikh Baye Cissé Ndorong ñu ngi am mbégte ak contentement di leen wax bisimilah. ñoo ngi ci ziar bi waaye balaa ñuy ñëw ci ziar gi dañ na taalibe moo gën a jekk pour wax ci sëriñam tey ba bëggoon xam maanaam kan mooy Cheikh Baye Cissé Ndorong loo ñuy wax. alhamdulilah loolu de wax ci dana yomb waaye dana jafe it ndax wëlu yàlla la woo xam ne lépp lu ñuy melokaanu wëlu yàlla meloo na ko. muy jëmm joo xam ne jëmmi mbaax la ñii nga gis ñu dajee fi ñëpp moo leen xoo invité leen na leen dama bëgg ñeen ñëw ñu ànd dem ziyaara ji Koosi kooku mooy Maulana Cheikh Ibrahima Cissé ànd ak ñun bëgg ñu ñëw ànd ak moom pour mu jiite ñu ànd dem Koosi comme nañ ko daan defee at yu weesu muy jëmm joo xam ne mbaax kese la njëriñ kese la waaw muy Cheikh Baye Cissé Ndorong ñu ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi te wér si barke alquranu karim. waaw ginnaaw bañ ñu waxee kan mooy jëm sëriñ bi léegi nag tey ñu gis kaar yi jugee fu ne ñii jugee Dakar ñii jugee Gambie ñii jugee gox yi fasandikoo tey nu ngeen def boo organiser bés bi maanaam ñi ñëw ziar sëriñ bi après 17h tam ñi def convoi gis oto yi tey nu leen def boo organiser loolu. alhamdulilah organisation bi luñ togg ci ay at la. dëgg la sëriñ bi muy dem Koosi ñun xëy na mën na am xamuñ sax luy Koosi. dëgg la moom moo daan jóg di ziar ji sëriñam ñu dem ba jamono. muy jël taxi di dem Koosi ñuy dem ba jamono maye tey alhamdulilah daaw convoi bi tolloon na ci 20 oto ak ñett te motoon na juróom-ñaari bis yoo xam ne ñu ngi ci woon ren oto yaa ngi ñëw egseeguñ kon mënaguñoo xam fu mu toll waaye bu ci kanamee balaa ñoo départ danañ xam nombre bi fu mu toll waaye daaw tolloon na ci 23 kon ñu ngi séntu ne alhamdulilah yal nañu yàlla def ndollal mu yokku ndax taalibe yokkute rek lay ut ci pied sëriñam wax dëgg yàlla ñu ànd ak moom ci àndin boo xam ne waxtu si ara Koosi jotee dana def ay audio yëkkati téléphone am fu mbokk taalibe ne mu ne la Koosi ngi ñëw jàpp nañ ko bu kenn am ngànt ndax dëkk la boo xam ne ku fa dem jëriñu ñii nga gis ñu jógee ko Gambie ñii jógee ko ba Casamance Fuloodu ñii jógee ko Ndukumaan ñii jógee ko Diourbel ñii jógee Dakar ñii jógee ba Mbuur ñu ñëw dajee fii ngir ànd ak moom pour dem Koosi loolu moo waral dajee bi nga gis mbokk taalibe yi oto yi jógee fu ne ñëw fii tey. ñu ne maanaam sama beneen question maanaam Maay Ibra Fall mooy jëmm ruwul ëdëb maanaam tey te Baye Cissé tamit mooy jëmm ruwul ëdëb man moom laay wax ndax moom mooy Maay Ibra Fall am laa sikka man amu si benn sikka tey ñu gis mbokk taalibe yi ku nuyu sukk sa morom tey loolu maanaam la moo ko waral. alhamdulilah loolu dafay tegtale ne lim nampee ci sëriñam loolu la nampal ay taalibeem dëgg-dëgg su ko sëriñam jëlee def ci moom ëdëb te sëriñam la bàyyi waxoon ne digal naa leen ngeen di jàng ruwul ëdëb waaye ñi nga xam ne jàng jafe na leen mu ne leen roy leen ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy jëmi ruwul ëdëb
dëgg-dëgg kon su demee ku ànd ak moom war ngaa fexe ëdëb googu nga boo ci amul lu bëri nga am ci tuuti. loolu moo waral dëgg-dëgg mbokki taalibe yi ñëpp kenn ku nekk respecté sa morom ormal sa morom kenn ku nekk boo gisee sa morom jëmmi sëriñ bi ngay xool ci moom. ku nuyu sa morom rek da ngay jàpp ne sëriñ bi laay nuyu moo waral màggalante bi warmalante bi. tey barab bañ jëmit ëdëb moo fay mayee lu ne. muy Kossy dëkk boo xam ne fa la Cheikh Ibrahima njëkk a gàmmoo njëkk fa firi alxuraan. dëkk boobu ku fa jëm. ak dëkk boo xam ne tamit si la fay du tàkkee. fa la fay du tàkkee. dëkk boobu ku fa jëm sëriñ bi. li nga war a def première ngànnaay war ko yóbbaloo mooy ëdëb. ndax Baye dafa wax ne ëdëb mooy jëriñ taalibe bi ci lépp. fa la ëdëba yaasal saalik fa innahu baabun li kulli saalik. kon nañ taxu teggin ci lu ne. taalibe bu waajee di ziyaare ji sëriñam. war naa waaj ci dégg nga xol ak ruuxu ak jëmmam. waaye li ëpp ci wàccaay wi mooy na ci jiital ëdëb. ndax fa muy dem. ay sëriñam la fay fekk njabootu sëriñam la fay fekk kon yóbbaale ëdëb mooy tax njëriñum gaaw ci bërëb booba kon loolu moo tax ñuy waaj niñ men te wàccaay wi lim ciy soññee yëpp ëdëb moo ciy jiitu na ngeen ci jiital ëdëb ci lépp lu ngeen ci def loolu moo waral wàccaay wi nga gisee ko comme ni nga ko gisee macha Allah. Mame Ibra Fall nee na taalibe day ziar sëriñam taalibe yëpp dajaloo ñëw ziar Maolana Baye Cissé Ndorong ñëpp daje fi nag tey loo ñu mën a wax si ziar bi. alhamdulilah ziyaara bi. ne taalibe day ziar sëriñam. taalibe kon fii ku fi ñëw xam ne taalibe day ziar sëriñam ndax ñii jóge nañ Fuladugu ba Casamance ñii jóge Gambie ñii jóge Dakar ñii jóge fu ne ñëw rek ngir lan ngir fugul seen sëriñ ngir lan maanaam Mame Ibra Fall moo ne taalibe day ziar sëriñam te nee na dinaa dund ak Maolana Cheikh Ibrahima Niass te du ma mës a wax lu tax te yaakaar naa nag yàlla suturaal na ko dund na ba keroog muy làqu Maolana Cheikh Ibrahima Niass musu ko wax lu tax ba pare nee na taalibe day ziar sëriñam ba keroog muy gën àdduna am na addee gum jëloon maanaam pour ziar ko sëriñam loolu yaakaar naa ku gëstu taarix dana ko gis tey ku fi ñëw fekk fi loolu tey loo ñu mën a wax si loolu. alhamdulilah mooy buntub taalibe rek. taalibe buntub taalibe mooy ziare. ndax dañuy wax ne péeb yàlla bi waxtu wu ne dafay wax xel min masit dégg nga wala day naa masit mooy tontam. ndax ndoolat am na mu ne ko ndoolat am na taalibe bi waxtu wu ne xaalam dafay war a laaj ci péeb sëriñam ndax ndoolatang fi xaalab sëriñ bi naan kon ndoolatang fi te lii dooli taalibe mooy tëbb muy tëbb boobu mu ngi koy amee ci ziare boo ñëwee ziare si sa sëriñ yàlla dina la yokk ci anam yëpp te li ma la waxoon léegi ne ku nekk yokkute rek nga bëgg bàyyi digle ziare wax ko ci kaset yi bind ko dégg nga Sufyaan yi daan wax ne zur man tuhibbuka wa in sattat bi ka daaru na ngay ziare ki nga bëgg donte fi ngeen dëkk dafa soree xam nga ñi jógee ba Fuladu fañ dëkk sori na ñi jógee Dakar ñi jógee Gambie fu ne dëgg-dëgg ziare seen sëriñ moo leen yëkkati ziare sëriñ ak taalibe mbir yu bëree mu ngi ci jaamab yàlla bi lépp lu ko jafe bu ziare wëlu yàlla te yàlla rek tax dana jot càkkutéefam te ziare dañuy wax ne boo ñëwee ba jàkkaarleeg sëriñ bi rek sëriñ bi daf koy def ni mbunaat di nampalee mbunaat du nampal bu jàkkaarleeg doom ji rek mu xam càkkutéefam sëriñ bi tamit boo ñëwee ba egsi si moom nga xool ko mu xool la rek sa càkkute faju na taalibe dafa war di mel ni mbonaat fextu ne nay fexe ba tamit di tege moo tax ngay dégg mag ñi daan wax ne ziyaare duñ ko yóbbante fa ngay demal sa bopp boo demalee sa bopp ci ngay mën a egg jàkkaarleeg sëriñ bi boo ko xoolee mu xool la rek am nga yow tëbb goo xam ne mën nga cee dund lu bëree tëbb googu nag moo yëkkati ñëpp moo indi ñëpp pour ànd ak sëriñ bi nga xam ne Seydi Mawlaay Cheikh Baye Cissé nga xam ne tey li ëpp ci mbooloo mi fii lañ jàngee alxuraan ci daara ji fii lañ dalee laxdar yu jàng xam-xam ba leen ci yàlla wërsëgal ñii delluwaat ci ñiy bay ne ceet ci tool yi di bay ñii nekkaat Dakar ci commerce mi ak Gambie ñii nekkaat di ubbi ay daara ci yeneen i gox ñooñu ñoo fi dajee ci njiital muqaddami Cheikh Baye Touré mi taxawoon fii nga xam ne mu jiite mboolem taalibe yi ci ndigalam sax lañ taxawee di waxee fii waaye kàddu yi moom moo ko waroon a jiite moo ko waroon a wax waaye comme moom itam mu ngi ci yitte yi moo tax mu ne nañ waxtaan ak yow waaye dëgg-dëgg loolu moo dajale nit ñi ñëw ziyaare ngir ànd ak sëriñ bi damit ci ziyaare bu mag ba ñëw nañ ziyaare si fii àndaat ak moom pour dem dolleeku ji waaw kon nag yal nañu yàlla defal dolleeku ñii ñëw te egsee guñ yàlla waxtu leen ñi ñëw ci jàmm ñu ànd ak sëriñ bi dem ci jàmm ziyaare ci jàmm dund xaalu Kossy ndax Kossy mooy dëkk boo xam ne fépp foofu dëgg sa tànk rek dëgg nga fi bàyyi dëggoon tànkam ak mag ñi àndoon ak moom kon loolu ku ko yàlla may yokkute la ngëneel la waaye ñu ngi sant ki nga xam ne moo ñu ci nàmpatal ndax bu doon ñu ni neen rek mën nañoo bañ a xam fuy Kossy mën nañoo bañ a xam luy Kossy waaye ànd ak nit ku baax mu xamal la fuy Kossy xamal la luy Kossy
Kossy ba tey bu jotee yow sa yitte yëpp loo jàppoon na nga koy bàyyi pour ñëw Kossy dëgg-dëgg yal na yàlla yàggal ko suñ kanam yal na yàlla yokk ko ci anam yëpp yàlla yokk barkeem yokk mboolooam te gën a takkee mboolooam góor ak jigéen ci saahir ak ci baatin dëgg-dëgg ñu ngi am mbégte tamit ci yéen ci jàkkaarloog yéen ngeen dagg seen yitte yëpp ñëw fii ci jataay ci barab bii ñëw ci daara ji ngir saafanteeg mbokki taalibe yi ngir gis ni yoon bi di demee dëgg-dëgg wan ko it jaami yàlla yi nga xam ne tey am na yu taalibe yoo xam ne ñu ngi ci hadara bi waaye ñii ngi Espagne ñii ngi Italie ñii ngi ba France suñ gisee lii ci internet lañ ko mën a seetaanee te yéen a leen ci mën a dimbale kon lii liggéey bu rëy la ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaw. sama dernière question Baye Malle toog na sëriñ bi toog ñu ne Mame Ibra Fall yëg yaa ko yor maanaam te yëg yi laa bëgg na expliquer ma wax ma diggante Maolana maanaam Baye Cissé Ndorong ak xam-xam. alhamdulilah. waaw bëgg naa mu leer ndax daara. koo wax xam-xam. ku wax daara maanaam di Baye Touré invité nañ ko. dégg naa xam-xam bu muy wax. alhamdulilah maanaam Serigne Cheikh Baye Cissé Ndorong. laa bëgg xam moom diggante ma xam-xam. ak yëg gi. Serigne Baye Cissé Cheikh Baye Cissé Ndorong buñ bëggee wax digganteem ak xam-xam. xëy na danañ lottu ci wax ko. wallaay dëgg la. ndax taqarajat fii na mosal ñi gaa yi seetaan rek. dëgg la waaw ndax ñu bëri soppe yi bëri ñoo ngi may woo ne bëgg nañ xam jëmm sëriñ gi ndax sëriñ gi lu muy génn bëriwul lu muy wax tam bëriwul xëy na taalibe yi rek ñooy dem waaye day baax tamit ñi xam jëmm sëriñ gi. waaw xam nga moom yàlla daf ko bindee li Baye waxoon ne wa yujibu nii sumtun tawilun wa huwa dalilun xalal xerfaane wala xaalu muxbiru yéem naa koo xam ne noppim dafa bëri lool waaye xaalam dafay tegtale ne kii ku xam la soo ko ne jàkk xam na kii jëmi wilaayatu la soo ne ko jàkk xam na kii ku fees ak xam-xam la waaye xam-xam boobu yëpp daf ko jël sànge ko ëdëb moo tax du xëccoo wax xëccoowut daraja xëccoowut feeñ tey jàngal na ñoo xam ne fuñ toll si ñu ngi ci télé yi ñu ngi ci internet bi te moo leen jàngal lépp lu ñuy wax ci moom lañ ko déggee ci moom lañ ko jàngee waaye moom kenn mosu koo gis ci yooyu kon loolu lépp daf ko lim xam ak lim xam yëpp daf ko toogaale ne tekk boo ñëwee mu jox la li nga soxla nga dem sa morom ñëwaat ndax ay imam génnee nañ fi te mën naa la ci sital ñu bëri ci ay imam yoo xam ne moo leen jàngal tey bañ nekk ay imam muratib ci jumaa yu bëri yu fasante ko ba seeda ko ndaa am oustaz Mouhamadul Amin Sagnang muy am ay programme ci télé yeeg rajo yi te fii la jàngee te lu jiitu génération boobu ñu jiitu woon ñu bëri ay imam yoo xam ne fii lañ jàngee ci moom sëriñ bi ak xam-xam fàttale ko nañ fii daf daan jàngale ba ay bëtam di sotti deret wenentu ba nga xam ne yow da nga koy yërëm ci mu téere di jàngale waaye mu ne ay jaami yàlla ay jullit soxla xam-xam ñëw ma leen di gàntal loolu man mënuma ko ak lu mu feebar daf daan jóg soox toog ci darsu bi di jàngale darsu bi jamono boobu mu ngi lar 6 heures ci ngoon ba 23 heures ba 0 heure mu toog di jàngale kon kooku jox na xam-xam jox na xaq xam-xam ni ñuy jàngalee ci xam-xam ci darsu bi ci xam-xamu téere yi noonu la koy jàngalee ci alxuraan daanaka ñi fi ëpp fii tey ñu bëri soo leen laajoon ay kàng lañ yoo xam ne fii lañ sukk tari alxuraan baqara ba minal jannati wa naasi jàngee fi laxdari ñii dem ba egg lawal ñii dem ba egg tuxfa ñii dem ba dégg nga usul ñoo ñëpp dëgg-dëgg kon xam nañ ne ëtt boobu ëttu xam-xam la sëriñ bi ak xam-xam doy na ci nga tudd ay kem yoo xam ne tey xëy na sax suñu adab du ñu may ñu tudd leen waaye ay kilifa yoo xam ne tey ñoom ci seen bopp boo leen taalaloon micro danañ la wax ne Cheikh Ibrahima Cissé lu ne ci ñun moo ko def ci ñun ñun ndaw lañ ci ñoo xam ne jaar nañ ci loxoom mu yar ñu defal jàngal ñu alxuraan jàngal ñu xam-xam waaye ñun balaa ñoo ñëw fekk nañ suñuy waajur yu bëree bëri jaar ci loxoom ñoo xam ne mën nañ ñu ay waajur te it bi ñu fi nekkee di jàng alxuraan mën nañ ci seede booba gis nañ ñoo xam ne ca darsu bi ñu fi daan ñëw guddeeg bëccëg di jàng si xam-xam tey ay kilifa lañ yoo xam ne tant buñ dem macha allah dégg nga jumaa juñ dem macha allah kon sëriñ bi daal luñ koy ñaanal yàlla yàggal ko fi ndax jëmmi njëriñ la jëmmi xam-xam la yàlla na yàlla yàggal ko fi ci barki alxuraan def te lépp lu ne ci moom yàlla royatal ko ci njabootam loolu lañ koy ñaanal alhamdulilah. comme arabe bi li may wax la harwa sëriñ day disponible sëriñ day nangoo la jàngale sëriñ day nangoo joxe xam-xam maanaam sëriñ boo xam ne saa yoo ñëwee rek yaa ngi ko fekk si mbaar gi mu toog kon Mame Ibra Fall noonu la ñu dundee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass saa yu juloon tàkkusaan rek nee na man maanaam ban waxtu la nga xam man tijaan laa mooy waxtu laajim ma laajim tegaat ma jaxasoo jullit yëpp kon tamit Mawlana Baye Cissé Ndorong tam ba ñëwee tamit lii lañ fi fekk kon mbokk yi képp ku bëgg a xam rek Mawlana Baye Cissé Ndorong topp ñu Shamsu TV incha allah. waaw alhamdulilah tàggatoo bi rek mooy ñu xoote li sëriñ bi woote rek mooy ñëpp nañu waaj ñu dem Kossy bu kenn may sa bopp ngant bu kenn ut ngant
barab boo xam ne barabu jëriñoo kaay la dëgg ku la ci oo daf lay dimbale dafa mel ni ab mbayeen boo xam ne dañ koo oo ci kaay ñu lekk rek waaw boo ñëwee da nga am sa càkkutéef Kossy mooy barab boo xam ne mag ñi àndoon ak Baye ñëpp dëgg nañ ci fa seen tànk ñaq fa su fekkee ne yàlla dimbale na nga dem dëgg fa sa tànk yow itam ak lum tuuti nga ñaq fa sa sam ndox sax boo ko yëkkatee jox ko jaamab yàlla ñaqal nga Baye te ñaqalee nga ko ci barab boo xam ne moom it ñaqee na fa kon dëgg loolu lu doy yaakaar la ñu ngi oo ñëpp ne nañ dem Kossy mu tolloog suba le 2 février 2024 ñu ngi ciy invité ñëpp di ñaan yàlla fu mu nit jógee yàlla nañ ñëw ci jàmm dellu ci jàmm ñu ziyaare ci jàmm yàlla jàppandal ziyaare bi mu gën a neex ci mboolem yu passé woon si barke alxuraanu karim yàlla yàggal fi sëriñ bi ba at bu jot li muy organisé ci lu jëm ci Kossy li mu man ren déwén yàlla na man ay téeméeram ay fukkam si barke alxuraanu karim di nuyu mboolem jullit fu ñu mën a nekk di nuyu mboolem mbokk taalibe ak fu ñu mën a ne ci xaalam bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin kon mbokk yi ñuy seetaan Serigne Cissé lañ dalaloon kon incha allah continuer leen seetaan Sam TV dañ dalal tam yeneen invité yoo xam ne nii maanaam Serigne bi la ngeen xam ne nii maanaam nekkul fii rek toog maanaam dafa nekk di jàngal xam-xam di jàngale dars ndax kii boo gisee muy wax rek na xam ne laaxaar wa maanaam jàng na te jàng ba mu jotee jàng na waaw macha allah kon Serigne Cissé ñoo ngi lay sant